Yeah, ba may dugg ci game bi dama tëju rek di job pour samay buntu ti. Association des jeunes pour le développement culturel de Rosso Sénégal vous présente les temps forts de la 20e édition du festival international de hip-hop 2S sur Rosso du 16 au 19 juin à Saint-Louis, du 20 au 25 Rosso Sénégal. Dina am ay atelier d'échange, dina am ay atelier de création, dina am ay soirée DJ set, dina am panel, dina am ay rencontre, dina am ay concert. Le 18 juin ñoo ngi Saint-Louis ànd ak yéen ci Big Mega Show. Le 21 juin ñoo ngi Rosso Sénégal ci fête de la musique bi. Le 23 juin ñu am showcase à la MCU de Rosso Sénégal ak index de ñuul kooku. Le 25 juin nag wàllu gépp moom lay xaar muy Big Mega concert avec le phénomène de hip hop galsen ci dundu gis muy ñëw wàllu ca stade municipal de Rosso Sénégal. Prévente debout 2000, turbine 4000, VIP 10 000, jours yi debout 3000, turbine 5000, VIP 10 000. Contact 501 54 55 77 501 54 55 77 575 25 25. 20 ans de festival, ça se fait. Kaay la ñuy dem Rosso Sénégal le 20 bay le 25 waaye nag le 16 bay le 19 ñoo ngi Saint-Louis Rabalo Mor waaw. Xaar bi du jàgg ba raw ma.